Salam gani, dilen wax Eid Mubarak, dewenati yani feke at yu bare bare yalla nangu mbolom nu jamm ci wéri koor bi. Ci wéri koor bi nak amna lek yo xamne do ko de mëna lek fogna e bébé na la ci ñom. So ñu namon ko lol, so tay mom e bé lañu def. Ñu jël su ñam bi fereej ko fereej bu sew because fereej bi su sewé daf té tax mu gaawa ñor, ñu yokk ci suñ ndox rek. Baye ñam bi nak mu ñor. So bi nga xamé ñambi mi noy na ñu jël suñ diwtir soté ci bañ ko soté nak ñu yëngal ko bëm massé ñu bayiko pour diwtir bi ñor ñu wol suñ kané def ci bañ wolé kané bi be def ko ci nak yëngal ko bëm massé ñu jël suñ kané bu dija tumbal ko ci mom tamen so ñu ñëw nak def xorom ñu wol suñ ñambi bi wa so man marché bi la jël way soko amul la jëlal sa gina wol ko den ñu def suñ jimbo def suñ horom yëngal ñoo nak def suñ seafood so dama am mix prawns la ci def bu ko ci defé nak yëngal ko mom tamen bima ko yëngalé jël suma jën bi duggal ko ci oven bi lakka ko bima ko lakké nak bi nga xamné ñol na ma gëné ko nak sefet ko dam ko sefete soti ko ci epé bi mom tamen yengal ko nak bayiko pour affaire ñor tougué dama jël suma dahar rahas ko def ci limon juice bi ñew nak pour jemba ko bima ko jembé ba nga xamné yépp massé na ma haaf ko haaf bi dama ko jël def ko ci epé bu ba wa way buguma xoxi dugé ci biir epé bi waaw so bima defé lolu ba paré benen half bi nak ma jël ko def ci jimbo def ci kané flakes bi bu moko bi def ci sungufi kané bi tamen yok ci limon wa def ko aside wa because suma kil neku ni ñu pañu may kané té halé like nañ ébé so suñ ébé ngi nonu paré na man ni la ko defé jëlé jëf ngeen.